ayca mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat baax a baax di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay combat Cheikh Super Diamono ak Farouz jàll na ñuy félicité waat xale bi nga xam ne mooy Talla Gaindé di encouragé Gorofil lan la laaju waa làmb yëpp mooy lan la dan laa xamoon ci ngay bëre di daan sa combat ak Madi ak ñeneen xale macha allah ngay bëre di wane sa bopp bu baax a baax cette fois-ci xamatul lan moo xew defe di mi ngi bëgg a bëri mais ñu ngi lay encouragé di féliciter Talla Gaindé xale la na ko waa Parcelles jàppale 1 ba 26 bàyyiwaat ko xel moom Talla Gaindé am na beneen xale bu ci bëre rakk la ci Laye Pythagore ñu naa koy Laye Pythagore numéro 2 moo daan mbës xale la boo xamante bi ni meilleur combat de l'année fële ca Thiès moo ko jëloon digganteem ak Wës Jàmbaar numéro 2 kon nag ñëwaat na tey daan ki nga xamante bi mbës donte combat boobu da koo pertoon kon nag Laye félicitation li nga bëgg ci làmb yaa ko xam mboolem nawle yi nga nekkal ci làmb ak ñi daan yàlla na leen ko yàlla defal di wax ne sa mag def na lu nekk ci làmb sa mag champion yii nekk ci biir làmb ba ci Farouz mii sa mag a ko njëkk a daan sa mag moo daanan ki nga xam ne mooy jatli sa mag moo daanan ki nga xam ne mooy général waaye sa mag moo daanan ki nga xam ne mooy soq sa mag bari na ay ndaanaan yu mu daan kon góorgóorlu mbokk yi ñu ñëw ci beneen combat boo dee lim sax da ngay juum am na xale bu dëkk Bawol ñu naa koy Pouye 2 mi ngi wanewaat boppam bu baax a baax ñu ngi lay féliciter Pouye 2 tey bëre nga bëre bu extraordinaire wane nga ne Bawol day am fit Bawol day am jom Bawol day mën a bëre fa nga dëkk ci bëre mbapat lañ jàngee dóor yaakaar naa ne ñoom seen bëre mbapat dóor la woon ñu ñëw ci combat Farouz ak Cheikh Super Diamono défaite la du défaite parce que nag wëlbit gang par avertissement moo ma ko gënal bëre nga xeex nga teg nga ko ci yoon perte nga ci kanamu Farouz par avertissement Cheikh ñi ngi lay encouragé nit ku baax la mbër bu jàmbaare nga ñi ngi lay encouragé bu baax a baax Farouz nag félicitation wax dëgg yàlla mi ngi wanewaat boppam làmbaloog ginnaaw bi mu ñëwee ci Bulldozer combat bu tëte metti dellu si ci kaw Cissé daan ko dellu si waat ci Cheikh Super Diamono daan ko il est temps parce que ku daan ay caat bu Boy Bambara daan ay ñeneen ak ñeneen bëreeg champion yu bëree bëri fii du place am ëllëgatu si biir war nañ koo séntu feneen Farouz Modja lamb la Farouz pourquoi pas moom ak Pape Mbaye Farouz ñi mu war a bëreel ci lamb bari na lambaloog maa ngi lay nuyu. waaw Modou Anta maa ngi lay fay di la ziare di la ñaanal di sàkku ñaan ñëpp di nuyu fan si yëpp waaw di leen xamal ne lamb ñëwaat na nii mais tey nag jandeer moom laajtewul de togg na de waaw jandeer nag dañ koy ñaanal tey mu gën li mu mën nii mu mënaat lu ko raw képp kuy jàppale jandeer rek nga gën kaa jàppale te xam ne mi ngi si yoon bi parce que tey combat yi mu tëgg yëpp ñëpp xaar nañ combat yi te yenn saa combat benn combat bi dem wala benn booy dem rek nit ñëpp dem mais jandeer li mu njàmb lii tey ku daan ñu xaar ku daanu xaar te looloo neex si combat te lépp a ngi si asaat bi te loolu mooy expérience bi kii xoolal nee naa la promoteur yu ndaw yi te amuñu xaalis ñoo gën a xam ndugg mi mais promoteur yu mag yi jën mu mag rek la ñuy jënd waaw nit ku am xaalis di dem dépasse bu ko neexee du jënd yabooy mais ku amul xaalis bu ko neexee mu des si yabooy bi te du ko tee saf affaire bi ndugg la rek ak dégg na si promoteur yëpp bàyyi xel parce que li ngay am yàlla programmé na ko ba pare mais lépp looy toggal nit ki na set te neneex na nooy te combat yëpp am na xeex am na bëre te jeex na benn combat moo si dekk non avec victoire avertissement la jeexe muy Cheikh Super Diamono mais li ko sëriñ bi jox ba nangu koo bàyyi ba mu ñoo ko defee waaw moom bu paree na si waxtaan Cheikh borom jom la Cheikh mënoon na gérer combat bi mat si nit parce que Cheikh kenn ëpp ko mooy génne boppam te jekkuwuñ ko jekk boo xam ne bu ko neexoon nëbb jekku bi mais bëggul dara fekk ko fa pour lan loolu combat nag da ngay gaañu muñ ko mbër dañ koy dóor bëñ bi dañ mu lokk ko mais yow am na fu mu lay jàpp fekk xamagul ne déranger na la yow waru laa déranger. boo dawee rek moo xam ne déranger na dagg ko nga dugal ko si ngembali parce que mbër da ngay dekk ceddo wala nga dugal ko si ginnaaw du tee mu baax parce que si biir ngembali la yàqoo loo si dugalaatee day baax loolu nag mbër mu am professionnel la ko xam mais tey Cheikh Super Diamono ni mu bëree lépp bëri xale la. ok am na solo drapeau Alaaji Ibrahima Faye Beuz ñëw na ak mobilisation bu takkoo mu mel ni làmb teral na ko des na yeneen promoteur yu ko war a teral parce que bis bu jag loxo ma nga ca. tudde la drapeau nag tubaab topp sa yombul. Irik nan. Irik Fama moom ba mu fi ñëwee ba léegi soofu fi
Eric Fama la xooma waaye mooy Eric Fama ak beneen bi benn Faafar waaw ñoom man sama fan si dégg na ma man nag dégguma tubaab Eric Fama mii loo ko jàppoon jàppaat ko parce que bëgg na suñu sport tamit ñu siy jàppale te déggagoo ko lu mu kaas te xoola bës nag l'homme de création la nañ ko bàyyi si làmb ji parce que xelam set na parce que te tamit doxinam yiw na te tey ji bisam bi wane na ko tey ji ay VIP yi bu ne romb na ma muudu bu ne romb na ma sa drapeau ba te bisi bës nag moom day am bës tey am na bës wala amul bës. am na bës. pom du neew salade du ñax damay ragal kañ jandeer bii saat ko. jandeer bii saat ko. ok jeex na léegi Farouz ak Cheikh Super Diamono nan nga jàngate làmb ji. non Farouz dafa nekkoon di bëre koo xamante ni bu ko daanee moom du xam lu muy wax mais Cheikh Super Diamono buñ ko daanee démérité wul parce que da doon passé ndax Farouz guddi gu ne am na ko fii Farouz jafe-jafe la doon bëre waale mais du moog sax booy bi mais booy bi démérité wul ndax moo dominé woon waaw bu génn woon saako yi ku naqaree daan lay doon mais moo dem ba doyalal boppam génn saako yi la mu génn Dakar nag ku ko macc yàbbi yaa xam la nga sa daj am déet mais bu neexoon borom du ko yàbbi. ok am na solo tey erreur bi lan la. erreur bi mënul ñàkk mooy affaire bi muy déclaré ne moom moo ko gêné muy daw di génn première bi mu génnee ba pare avant muy ñëw waroon na jël beneen avertissement sax mais na ko dagg jël ko dugal si biir ngemb li wop ma xam ne booy bi mi ngi liir combat bi mais moom wan na ma ne affaire bi da kaa gêné mais nu ngu koo dindi mel ne dañ ko kaa wax bul ko dindi léegi lu mu ko may xañu ko combat daanu la parce que du bokk si palmarès sax mais yàlla mooy bu lay xañ bii daa gën a yomb rek mais mënoon na gën a góorgóorlu gérer combat bi match nul ko ba pare wax jafe-jafe yi. parce que du lamb yëpp la ñuy gagné. Cheikh Super Diamono nag amagul lu mu gën a avancé gën a am xel li mu am si bëre amagu ko si expérience xam nga lu waral ma wax la lool Cheikh Super Diamono am na benn bis boo xamante ne ñu jox ko combat mu war a génn këram yor béjjén bi mu ko dóoree si pooj bi mu ñëwee fii bëreewul daa xotteeku ba yàqu bi mu ñëwee tànk bi nii la toll xam nga loolu nelaw la tuloo nga naan da ngay dóoru mu jugee si tey ñu taxaat ngembali ba mu saturé ba buñ jàppee si ngembali du ko ñemee gérer day daw kooku tamit du nekk si ay professionnel kon moom il faut mu am ay professionnel yu ko jege bu takkoo ba pare ñu ñëw jàng ko xool fu laxasukaay nekk mën na ko dindil lii. non am na ko est-ce que erreur amul parce que père Mao mi ngi fa père Ngaylu mi ngi fa Pathé mooy président école de lutte bi Cheikh kay xam na loolu. non Pathé maa ngi profité sax di ko nuyu Pathé bu fi nekkoon Cheikh Super Diamono sax du bëree nii. non Pathé xel kese la. te Pathé bu Cheikh Super Diamono bu gis Pathé day gën a de ñemewul Pathé 100% leen di pikiru takar naa 100% sax parce que Pathé du caaxaan te daa xam làmb mais nag yàlla mooy ko jotug làmb mais du bàyyi làmb sa guddi di moom lay seetaan kon ñooñu noonu mu manqué moo waral ñeneen ñi du ñemee dugg si ngembul mbër mën ngaa indi mbër te bu la ko joxul ndigal ñemewoo saa dugg parce que mbër daa fiir est-ce que dégg nga ma ndax mën ngaa laal ngembuli mu daanu mu ne ko sa waay Modou kan waaye yow sa waay bi muy laal sa ngembuli gis nga moo tax coach bi chaque jour day croiser la bara parce que luñ ko dugal lay dugg mais luñ ko dugal doo dugg làmb nag boo si yàggul doo xam kuy moytu ak kuy song. ok am na solo léegi nag Farouz mi ngi wanewaat boppam depuis ba mu defee retour am ba tey ginnaaw bi mu feebaree 2018 la bëre woon daanu toog ay yées am jafe-jafe yaram ba dellu si waat teglewaat na 2 victoires Farouz fan la jëm day dugaat géej moom Mame Balla top 5 du làmb. moom laa doon wax sax far nga wax ko xaayaan ku dégg séeréer yow bu dégg bu doon kaas boo ko naanul Modou seen nga ko Farouz Mame Balla borom top 5 ñaari bërekat lañ kii day teg gauche kii teg droite kii si caatu yaraax la mujjee daal kon Mame Balla mooy kuy maye sens te Mame Balla comme que bëgg na kee mujja te Farouz ku ko booleeg mujja combat la kon ku ko booleeg Farouz ci combat la. Mame Balla nag bëree ko tax a jóg mais war na jot pour ñu jox ko combat. parce que Mame Balla mbër la boo xamante bi nii am na ñun. entraîné chaque jour si état la ne. am na ñu nekk ci ginnaawam Ousseynou ak Assane moom amul problème mu billet. non Cheikh bi moom fekk nee na Mame Balla ngi bëre billet ñëw na. macha allah mais nag Mame Balla promoteur yee ko xamagul bu baax mais bu ñu xamoon li dar si ginnaawam dinañ ko teel a tëggal combat. macha allah kooku mooy làmbaloog grand combat bi moo ci des ci diggante ki nga xamante bi ni mooy général Malika ak Jam Thierry mbokk yi xaar leen làmbaloog mu ñëw tojal leen grand combat bi ak jëlle bi.